mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen seen xibaari météo di gën a fës yi leen indil tey bokk na ci tàngoor goo xam ne dinañu wéy di ko nemmeeku ci gox yi féetee ci biir réew mi rawatina cëpp penk ci guddib tey ji waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg ab peex goo xam ni dinañ ko nemmeeku bu baax ci gox yi féetee ci boori géej gi mbokk yi buñ tàmbalee faram-fàcce bi ak animation satellite bi di ngeen gis ni incha allah asamaan si li mu nar a am ci niir du bari lu dul léeg-léeg ay niir yu sew yoo xam ne dinañu doxantu si ak ngelaw goo xam ni dina ëppee réew mi nar a jugee bët gànnaar ci lii ëpp waaye ñi féetee boori penk moom daanaka ngelaw guy jugee fële ca boori Mauritanie moo leen nar a laal incha allah boo leen xoolee nag prévision guddib tey ji ba léegi ay température yu néew la ñu nar a nemmeeku ci gox yi féetee ca soowu réew mi benn pàcc digg réew mi ak i tamit bët gànnaar ndax température yi ci gox yooyee duñu weesu ñaari fukki degré dinañu gis ni fukki degré ak juróom-ñett dinañ ko nemmeeku diggante Ndakaaru Mbuur ak Thiès fukki degré ak juróom-ñaar fële ca Ndar Louga moom moo nar a gën a sedd incha allah ci guddi gi ak fukki degré ak juróom-benn yiñ fa nar a yiñ fa yaakaar comme température minimale ci guddib tey jii boo leen xoolee nag ca penk ba léegi ñi fa dëkkee moom ab tàngoor lañ nar a dund ci guddi gi ndax température yi bu ñu wàccee ba wàcc ci ñaari fukki degré ak juróom lañ nar a toll ca Matam wala ñaari fukki degré ak ñeent fële ca Bakel te boo leen xoolee Tambacounda ak i Kédougou daanaka température yi dinañu àgg ca fanweeri degré buñ demee nag ba ëllëg ci digg bëccëg mbokk yi tàngoor googu noonu ñu nemmeeku woon ca penk dinañu wéy di ko nemmeeku ci digg bëccëg gi température yi dinañu weesu ñeent fukki degré ci lii ëpp ba àgg sax nag ci ñeent fukki degré ak ñaar fële ca Tambacounda waaye doyul ndax Bakel ak Kédougou dinañ am ku ci nekk ñeent fukki degré ak ñeent te digg réew mi tamit température yu xaw a kawe ñu ngi ko fay xaarandi ay température nar a àgg ba ñeent fukki degré ba ci sax bët saalum réew mi waaye lii di Ndakaaru ak i Saint-Louis foofee la température yi gën a néewi nar a féetee incha allah ëllëg ci digg bëccëg ay température yoo xam ni ci ñaari fukki degré ak juróom lañ nar a toll ca boori Ndakaaru ak i fanweeri degré yoo xam ne duñ fa àgg fële ca Ndar asamaan soo xam ni lu muy am ci niir narul bari ak ngelaw goo xam ne dina ëppee réew mi xaw a am doole tuuti nara laal gox yi féetee ca boori géej googee mooy waral nag incha allah duñu nemmeeku tàngoor bu baax ca pàcc googu mbokk yi lii nag moo newoon xibaar yu ñu leen a bëggoon a jox ci bisub tey ji di leen ñaan ngeen wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam